na xam-xam boo ci war a am avant nga koy jëfandikoo dañoo tàmm ñun di occuper espace te defuñu ce qu'on appelle la cartographie des usages des risques et des projections mooy suuf sii ñu dëkk pôle bii ban suuf moo nekk suuf bu nga xam ne mbay lañ ko war a def ban suuf moo war a nekk suuf bu nga xamante ne pâturage rek la war a doon ban suuf bi nga xam ne dafa nekk dans des zones semi-aquatiques ku fa dëkk am problème ban suuf la suñu borom def des ressources minières yi nga xam ne waruñ koo def logement zone d'exploitation minière la ak ban suuf moo gën a propice pour l'urbanisation ce qui fait que day gis maire boo xam ne dañ koy jox territoire am su amul cette information qui lui montre que fii zone inondable la fii zone habitable la fii terre agricole la mais day lotissé. mais nan la koy amee information bi justement nan la koy amee. waaw boo nee tekk rek tekk wan la yoon. nan la koy amee. ni mu koy amee mooy. waaw ci cadre pôle territoire dañu andi ñaari jumtukaay yu nga xam ne. mais pôle bi kañ la ñëw. mais pôle bi kay ñu ngi koy def. waaw mais loolu laa lay wax nii. waaw mais ñu ngi ñëw. xam nga da nga dama lay expliquer fu problème bi jóge. bàyyi ma defal la analyse comme ça di nga comprendre solution bi lu tax mu am solo donc bu pôle bi di ñëw pôle Casamance ñu andil ko cette cartographie te cartographie boobu dañ ko def sur la base qu'on appelle l'analyse scientifique multidimensionnelle mooy dañuy analyser nature suuf si analyser fa ndox mi fi ne analyser gàncax bi analyser toutes les données scientifiques yi Sénégal am de 1960 à aujourd'hui et ça permet de sortir une carte bu nga xam ne maire bi day xam ne man sama commune lii mooy la cartographie voilà les zones de pente voilà les meilleures terres à mais loolu ANAT def na ko. non bu ko defoon kon nit ñi am ko. ah bon oui bu ko defoon nit ñi am ko aujourd'hui il n'y a pas un document de cartographie qui est opposable au tiers ñun nag loolu la ñuy andi dañuy andi ce qu'on appelle la cartographie des usages des risques et des projections qui est une analyse spatiale par hectare pour wax nit ki pôle territoire bi voilà le potentiel agricole voilà le potentiel minier voilà les zones hydrauliques voilà le potentiel urbain mais surtout où sont les grands axes de transport on sera dans du vrai aménagement du territoire parce que aménagement bi dañ koy wékk ci xam-xam bu nga xam ne suñu borom moo ko bindee suuf si ndox mi gàncax wi ak dëkkuwaay bi foofu la ñuy partir jox nit ñi des cartographies ne nag pôle bi defal sa schéma territorial d'aménagement d'urbanisme et de développement mais sa ñaari jumtukaay yooyu sa cartographie ak sa schéma day opposé wu au département plan wu département bi opposé wu aux communes commune bi léegi moom day mën a am des instruments qui lui permettent de pouvoir utiliser suufam na mu waree dina xam ne fii agriculture la fii dëkkuwaay la fii am na xur wi fi nekk jumtukaay yooyu nag day permettre ñu mën a xam ne baykat yi am lu ñu am pâturage yi ñu xam ko ñu mën a xam ne développement urbain jumtukaay boobu tant que amul nit da délibéré ci kaw ay carrière délibéré ci toolu jàmbur coow li ne kur wala mu ñëw ci périmètre jàmbur di fa délibéré wala mu def ay logement fu nga xam ne li yàlla def ci suuf si amoon na beneen njëriñ jumtukaayoo nag ci mandat bii surtout année prochaine incha allah parce que fi mu ne nii ñu ngi lancé 3 pôles lañ bëgg a commencé Casamance Sine Saloum ak Ndar mu nekk ñetti pôles yoo xam ne yooyu la ñu njëkk a jëmmal jàngat tuuti xool mbir mi parce que na nit ki loo naal booy jëmmal di nga gis jàngat yow mën a war a joyanti bu ñetti pôles yooyu commencé ba dawal tuuti ñu commencé andi yeneen ñeent yi jàpp nañ ne di année bii di ñëw balaa at mee jeex pôle yëpp dinañ jot seen jumtukaay yëpp. alors léegi pôle yooyu. loolu am na leneen lu andi problème mu suuf tam. ok muy ñaareel bi waaw nga jëfandikoo de maanaam jëfandeewuñu cartographie ak aménagement avant ñuy mais aussi le problème mooy tant que balaa ñuy joxe titre mooy domaine wala cadastre balaa ñuy joxe titre du ñu assuré wu ne document de planification am na mooy lotissement bu urbanisme validé. loolu day andi ay problème ëllëg donc ki nga xam ne moom la yàlla dogal mu am xam-xamu suuf si am xam-xamu nu ñuy dëkkee kooku moo war a wax joxe leen titre wala bu leen joxe gis nga ñaar yooyu ñu ngi koy ajusté ñu ngi ciy gëstu te gëm naa ne wax fa dëgg yàlla buñ ci góorgóorloo avec le président de la République qui a beaucoup d'écoute bu ñuy déglu ci lii gëm nañ ne dinañu andi joyante yi nga xam ne war nañ ko andi pour que ni ñu jëfandikoo suñu suuf mu bañ a doon rek mbiru dëkkuwaay xam nga suuf si li ci nekk rek loolu mën na yóbbu réew mi fu sori mais il faut que ñu jëfandikoo d'accord alors loolu c'est important dinañ ci bëgg naa si ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo mais vision boobu vision Ousmane Sonko la woon en tant que opposant et en tant que premier ministre aussi vision mooy les pôles vision boobu vision Pastef la laa mën a wax vision non formation politique bu nga xam ne d'accord vision Pastef nga wax. xam nga boo ma laajee ba noppi may tontu nga dagg ma aussi. non mais je vois pas l'intérêt. d'accord allez-y monsieur le ministre. da nga ne vision Ousmane Sonko la d'accord mën nañ ko wax
mën nañ ne aussi vision Diomaye la parce que Diomaye moo ko porté mën nañ ne vision Moussa Balla Fofana la parce que j'ai écrit territoire du développement ak Ousmane Sonko mais je préfère dire que c'est une vision wu ay sénégalais yu bokkoon parti politique teg benn agenda de transformation ne agenda bii kat le développement il est endogène bâtir notre souveraineté c'est depuis nos territoires donc c'est une vision que nous partageons nous tous. Non, d'accord. Portée par bien évidemment. Alors mais monsieur le ministre man dama wax Ousmane Sonko rek après nga xaw a tàngal tuuti. Pape Ngagne xam nga franchement c'est ce genre de commentaires que yi nga xam ne man rafetlu. D'accord alors léegi monsieur le ministre non foofu dama fekk. non mais defal naa ko monsieur le ministre. non déedéet doo dugg ba noppi génnaat bëgg a romb noonu. gis nga man sama politique aw ma ci xaar ma yàlla ak benn doomu aadama jàpp naa ne maa ngi ci seen politique bi depuis des années nit musuma dégg ma am animosité avec qui que ce soit ma ñàkk respect qui que ce soit man dama nawloo ñëpp opposé wu naa APR pendant plus de 12 ans jàpp naa ne kenn musul dégg ma wax lu déplacé asantuma nag ku nga xam ne dama ko naw respecté ko am ci moom affection yàlla boole ñu bokk benn responsabilité gis-gis yi waroo kenn ko nekk jël say responsabilités loolu yàqul dara ci ànd bi donc il ne faut surtout pas dire que da nga tudd turam rek ma non du tout da nga tudd turam ma lay préciser ne mën nañu wax loolu mën nañu wax lee waaye mën nañu wax ne c'est une vision que nous portons et une vision aujourd'hui qui appartient au peuple sénégalais parce que dès l'instant que nga jël un programme politique wax ko ba yóbbu ko élection dès l'instant que voté nañ rek maintenant c'est le programme sénégalais Sénégalais yi ñoo bëgg loolu rek laa doon andi. Alors d'accord monsieur le ministre d'accord comme ni nga ko abordé ak sa ancien leader ah. effectivement ancien leader ancien parti oui. ancien parti. waaw noo ko bëggee rek waxee ko noonu Pape Ngagne amul benn problème jarul nga may demander autorisation xam nga yow borom fit ga lan nga ngay waxal rek te avancer ba tontu la. monsieur le ministre alors nga bokk ci ñi njëkk a taxaw ni pare naa ci Pastef. c'est-à-dire nga njëkk a taxaw. bokk nga ci par exemple les identités remarquables. yi njëkk a raxasu ci Pastef. lu tax loolu. en fait c'était un choix bu nga xam ne il fallait que je le fasse choix la bu nga xam ne aussi je l'assume et aujourd'hui bu doon démb je le referai xam nga un patriote il ne faut jamais di ko mettre dans une position où il doit choisir entre ce qu'il peut faire pour son pays ou autre chose ak lu mu mën a doon. nit ku bëgg réewam am opportunité liggéeyam réewam di góorgóorlu ci dara luñ ko dénk pendant des années mu ne ci di ci kër yi ba am yaakaar ne lii bu ko defee am fu mu jëlee askanam ci point B yóbbu ko point A bés boo ko nee tànnal entre lii ak lee rek xam nga ne son choix bu dee xam na boppam xam na li muy def son choix est évident il va choisir de continuer son travail. Ok alors mais